bi Mor Diop dàqee njomboor bi daw ba sori mu jël fitti gi sànni ko noonu njomboor ba léeg ba daldi tëb daldi fenti mu topp ko dàq ko mënu koo jot bi mu demee ba dara desut lu jàpp ko mu daldi dégg njomboor ba di wëy ca tàmbalima ba gëmu ko woon waaye naka mu wëlbatikoo ba jàkkaarloog moom ngir jàpp ko daldi yam ci njomboor ba jàkkaarloog moom niki nit di wëy Mor Diop daldi jommi nag jommeet ba mu déggee njomboor ba di wëy naan ko bul ma rey ndax man sa mbokk laa noona nag la Mor Diop daldi yuuxu tiit rek daldi yeewu ndekete dafa doon nelaw est-ce que loolu nag la Mor Diop daldi yeewoo ci nelaw ndekete daf doon nelaw jabar ja tiit na jaaxle laaj ko lu xew waaye moom nangu koo wax mu ne ko dara noonu nag ba ñu xëyee ci ëllëg sa Mor Diop daldi toog benn place jaaxle lool nag waaye jabar ja di Awa Njaay dafa seetlu ne ca bés ba jëkkër ja demul àll ba ngir rëbbi loola nag jaaxal ko Awa Njaay daldi ñëw fa Mor Diop toog mu waxtaan ak moom daldi koy laaj ne ko waaw nijaay lan moo xew démb ci guddi ba ñuy nelaw ba guddi ga xaaj danga tiit yow daldi yuuxu tiital ma laaj la lu xew nangoo ma wax lu xew bi ñu xëyee nag ma gis la nga toog benn bërëb demuloo tool ana lu waral loolu yaa ngi toog ne cell waxoo kenn te xam nga ne ci weeru koor lañu nekk tey mooy bis bu njëkk te war ngaa xëy wax ak man sax lu jëm ci programme koor gi ak ndogu bi waaye waxoo ci dara waaye li Awa Njaay di wax yépp Mor Diop ma nga ne cell tontuwul waxul saqatul ma nga fixé benn bërëb rek mel ni ku tàqaliko ak sagoom tiitaange gu tara waaye Mor Diop daldi siggi seen lapin ba rek daldi gaawaat dugg ci biir jabar ja nag daldi jaaxle Awa Njaay yëgul la xew dafa jàpp ne Mor Diop ragal koor moo ko jàpp ndax tey mooy bis bu njëkk ci weeru koor mu jàpp ne Mor Diop dafa fas yéene tàppale ngir bañ a woor ba tax na moom itam mu jàpp njàmburam rek waaye liggéeyam nekk ci activité am noonu nag bi bëccëg bi soree lool Mor Diop ma nga ca biir génnul jabar ja daal dina koy fekk ca néeg ba mu toog mu daal di ñëw wax ak moom ne ko waaw yow nijaay Mor lan may jafe-jafe bi lan moo tax bi nga xëyee ba léegi génnoo xanaa nga toog fii rek noonu Mor Diop ne ko xam naa ne yaakaar nga ne koor gi la waaye du koor gi de dafa am lu ma gis lu ma jaaxal noona ndaw sa ne ko lan nga gis lu la jaaxal lu mu doon Mor Diop ne ko dama gis lu ma jaaxal loo xam ne damay insister ngir wax la ko ndax dama xam ne su ma la ko waxee buntu lay doon ci yow boo xam ne danga ci jaaree li nga bëgg a def nga def ko ndax danga ma koy tere ci sa gëm-gëmu bopp man itam ma bëgg sama bëgg-bëgg bopp waaye li ma gis dafay dëggal gëm-gëm bi nga xam ne moom nga am loolu nag ma bëgg nga déglu moom ma expliquer la ci mbirum lapin bii nga xam ne moo nekk ci kër gi maanaam njomboor bi dafa mel ni li nga wax dëgg la dafa mel ni daal du njombooru kese am na lu mu rax noonu jabar ja ne ko loolu nag moom mooy lan njomboor bi du njombooru kese dafa am lu mu rax nettali ma gaaw lan la njomboor bi def moo jëm ne ko démb damaa tëdd di nelaw daldi gént lapin bi ma jug comme si ci dëgg laa nekk
dal di koy sànni fitt ngir rey ko waaye lapin ba dafa tëb daw ak xël man itam ma daw topp ko waaye xam nga fu mujjee ak man di wéy. Jaba ja ne ko wéy loolu nga gént mu ne ko waaw te dafay wéy naan Mor Diop bul ma rey man sa mbokk laa di wax daal ay wax yu yéeme maa ngi tiit ba mel ni ci dëgg laa nekk. li ma xamal ne ma ci gént laa nekk mooy bi ma jugee yeewu bi ma yeewoo daal laa xam ne dama doon gént waaye sama tiitaange foo ko nattu weesu na ko. noonu Jaba ja daal di ne ko waaw kay lii laa la doon wax su ma waxee rek nga jàpp ne waruma wax waaye fekk li may wax xam naa ko. Njomboor dafa bokk ci sunu tuur yi maam wax naa la ne la bul laal njomboor bi te bu ko jege. tey maa ngi am yaakaar su ma génnee dem ca Jaba ca marché ba fa ñuy liggéey ndogu mu sew ma am naa fa sama ndey dikke boo xam ne am na yëg-yëg ak kóolute ci man dinaa ko leb lenn ci ndugg li ñu mën a togg ndogu tey beneen yoonee yàlla mën naa def soo rëbbee nga yem jàppi waaye nag bul jaaxle lii dañ lay wan rek ngir nga moytu loolu rek moo waral li am waaye bu ci jaaxal dara. noonu Mor Diop ne ko Kumba Njaay danaa jaaxle nag ndax fii mu toll nii sama fit wi daa toogul gént gi daa mel ni dëgg la ci man tey sax dewuma àll ba ndax maa ngi jàpp ne rek li ma gént daal lu am la tiitaange googu daal bàyyiwuma benn yoon léegi nag xaw ma nan laay def. noonu Jaba ja daal di koy defal daal na ko lii gént la rek ndax lañ laa bëgg woon ne lapin bi bu ko rey waaye bu dul lapin boo demee ci àll ba mën nga faa jàpp beneen rab bu dul lapin yow daan nga jàpp ay cokkeer yow njamale sax mos nga ko jàpp mbët xeetu ndawal yu bari yoo xam ne ndawal yu neex lañu te sakkan lool daan nga ko jàpp di ko àndi fii loolu lapin jamono yi nag dangaa jël lapin xaw ma lu la neex ci yàpp lapin waaye lapin yi daal bàyyi leen fi maanaam njomboor yi daal bàyyi leen fi te nga dem xooli leneen. noonu nag ñoom ñaar ñu daal di waxtaan ba déggoo ca kàddu. Mor Diop te ëllëg sa mu xëyaat dugg àll bi dem di rëbbi waaye niki noonu dafa rëbb ba sonn ba mujj gi dafa wàññeekuwaat ñibbisiwaat ci kër gi. tàkkusaan jàpp timis ba mu agsee ma nga fekk jabar ja taal na teg cinam tàmbali togg ndogu ca buntu kër ga la ko xet gi xeeñee. ba mu agsee nag jikkoy njóobeen jàpp ko mu dal di caalit ay Kumba Njaay barke Rasulullaay yow daal yaay jigéen ju man góor aka ngaa jàmbaare te baax. ay Kumba Njaay yow waaw fan nga jëlee loo togg nii fan nga jëlee loo togg nii. waaw nijaay wax naa la ca Jaba tey dafa fa am sama ndey dikke boo xam ne dafa am kóolute ci man te it nag sama xarit la waaye nit ku am sutura la. xam nga rek àdduna bi ñu toll kenn bëggul kenn xamal la dara donte dimbalante baax na waaye ku sañoon loo ñàkk sax kenn du la ko xamal ndax as gor lay doon ba dee. tax na moo demee foofu marché ba lebal na ma lenn ci lojum ak jën ba tax na njëg laa ngi tolloo ci 200 maanaam 1000 francs ci sunu xaalis ca la njëg la toll. léegi nag wax naa ko ne ma muyal fekk ayu bés maanaam juróom-ñaari fan balaa booba bu fi yàlla àndee xéwal rek ma fay ko. waaw. kon baax na waa lan nga togg nag lan nga togg waaye lii xeeñ ñax na de cey Njaay Jaata Njaay Awa Njaay daal amoo morom na ceeb bi ñor nag na jën yi ñor yow moom togg mën nga ko wuyu ma bu xorom ci bari kaane gi itam bu mu ëpp ndax sama estomac bi xam naa suba sax dinaa dem seeti docteur bi ndax estomac bi at mu jot daf may sonal waaw bu kaane gi ëpp saf-safal gi itam na nga ko wàññi
waaw def ko ceeb bu simple rek bu ñor xom waaw weex tàll am diw waaw ba noppi daal fa tabaarakallaahu ay waay tey dinaa ndogu waay Awa Njaay amoo morom yow daal xamal ne làq nga sama ngaram jigéen ju man góor nga jàmbaar nga ca dëgg-dëgg Njaay Jaata Njaay amoo morom de. ay nijaay Mor danaa la summi de waaye yow yaa ngi woor ba noppi di wax sa wax yii yow de xam naa ne su ma gaawantuwul dangay daal di dog rek te heure dog du jot baax na dinaa la summi daal xam naa ne njóobee ni moom ba ngeen ceeb. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. bi ñu ndogoo ba noppi nag Mor Diop daal di jël basangam lal ko ci ëtt bi daal di julli timis toog nag di féexlu noona ñaari doomam ya daal di ñëw toog ca wetam ngir waxtaan ak moom Mor Diop daal di saafoonteeg ñoom laaj leen naka njàng mi ñoom ñu daal di koy wax ne ko ñoo ngi ci kawam benn doom bu góor bi nga xam ne mooy taawam di Ibu daal di wax baayam Mor Diop ne ko waa baay amoon naa laaj bu ma la bëggoon laaj de. waaw Ibu laajal maa ngi lay déglu laajal. waa baay ñun ca daara dafa ñuy jàngee oustaz moo ñuy jiite waxtu julli yépp même ay doomam sax moom moo leen di jiite dafay wax ne waxtu woo xamee ne ndogu nañ ba pare bu seen baay di julli na ngeen ñëw ànd ak moom ngeen julli waxtu woo xamee ne seen baay ngi julli na ngeen ñëw ànd ak moom ngeen julli waaye ñun baay dañ la dul gis ngay julli lu baree bari koor nii rek wala yenn événement yi lañu lay gis ngay julli te lu ëpp guddi bi ngay julli ma bëggoon a xam lan moo waral loolu ba xam da ngay julli feneen foo xam ne ñun duñu ko gis wala ndax ñun dañoo bëgg saa booy julli rek ak waxtu wu mën a doon même bu dee fajar nga yeeñu ñu ñëw ànd ak yow loolu rek laa bëggoon nga tontu ma ci. waaye yow Ibu yow yabaate ka de man maay sa morom waaye yow man maay sa baay sama julleeg sama ñàkk julli lan moo ci sa yoon waaye yow yaa yabaate waaye jóg leen fii jóg leen ngeen dem doxi seen yi tey. noona xale yi daal di jóg daal di dem Mor Diop nag daal di wax ca xelam ne ay sama gàcceeg tey gi sama kersa gi ndeke sama xale yi li may ne ci kër gi yëpp ñu ngi may bàyyi xel ñoom daal xaw ma lu ustaas bi def seen bopp waaye gëm nañ ne dañoo war a julli waxtu yëpp te man maa leen war a jiite te moo ne day man su may wàcc di jógee àll ba rëbbi ba ñëw 13h la maanaam ñaari waxtu benn waxtu boobu ci bëccëg jàpp ñaari waxtu diggante boobu mooy waxtu tisbaar dina fekk xale yi wàcc ndax nag takkusaan gi xale yi bu ñu gontee ba wàcc dañ may fekkaat ci kër gi te duñu gis mu julli léeg-léeg su ëppee lu may julli diggante timis ak gee lay doon ci laa ëpp lu may julli ñoom nag xam naa ne loolu lañu seetlu ay man sama kersa geeg sama gàcce gi xale yi da dàq naa leen waaye wax nañ ma dëgg de damaa war a soppi doxalin dama war a góorgóorlu ba samay doom ma won leen ay image yu rafet ndax dafa mel ni daal li may def ñu ngi koy xool te ñoo ngi ci bàyyi xel bu baax
xale daal ndekete matu la xeeb danga koy xeeb waaye fekk li ngay wax ak li ngay def yépp mu ngi ci bàyyi xel. est-ce que lii di xalaatu Mor Diop mu fas yéene nag soppi doxalin ci wàllu woowu di faat waxtu julli jéem a fonk waxtu yi bañ a faat waxtu yi ngir doomam moo ngi koy bàyyi xel waaye am na lu ëpp solo loolu bu la say doom bàyyi xel baax na waaye yàlla mi lay bàyyi xel guddi ak bëccëg nag loolu mooy li ëpp solo ndeysaan.